Père Moustapha ak Seydina Ousmane Sonko Père Moussa ak soxna Ousmane Sonko première numéro 1 ah numéro 2 moo nekk nii seen papa mooma ne waaw waa Pastef gaa yëpp ñu nii waaw ñëpp ñu nii bàyyi laata ñoom ñëpp waaw bàyyi laat Sonko Thierno Baxaw Daabo xelkom froid Mbaye Dame Kébé ak Moustapha Ndiom ak Mamadou Cissé waa passé ba ñu ñëw ci tudd bi ci Ali di santaat yàlla bu baax li defal na kenn mu ci defal président Ousmane Sonko li defal na ko tey gis nañ ko tuddee doom président Ousmane Sonko mu nekk góor gisaat nañ ko tuddee doom Ousmane Sonko mu nekk jigéen waaye mosuñoo gis mu am doom mu nekk jigéen mu tuddee ko président Ousmane Sonko mu amati doom mu nekk jigéen ñu tuddee ko président Ousmane Sonko loolu kenn musu loolu nag dañuy yóbbu ci président Ousmane Sonko te tey kii bu ñu koy tuddee président Ousmane Sonko mi ngi si kaw kii président Ousmane Sonko mi ngi nekk premier ministre bi ñu ko doon kon kii fa mu nekkoon démb ak barki démb tey la gën a ndax am doom ñaari turandoo nekk ci kër ñaari ñëpp ñoo bokk leen koy tuddee ñaari ñëpp yéen a tuddee nekk góor loolu mën naa ni ci sëñ Fall lañ ko daan gisee ak gars yu baax yooyu kon nag président Ousmane Sonko kenn xamul lu mu doon yàlla ko suñu borom sàmm njaboot bi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee turandoo yëpp rawatina nañu jigéen ñi nga xamante ne bii néew nañu ñu tuddee ko président Ousmane Sonko yàlla nañu suñu borom sàmm làq leen fa yàq yëgul ñaan gi nga xamante ni sëñ Touba ñaanoon na ko si Touba yàlla dal seen kaw ñaan gi nga xam ne sëñ Fallou ñaanoon na ko si Sénégal yàlla dal seen kaw suñu borom taxaw